xoolal lii nu mu gaawee ci dindi bàkkaar lu gaaw la ci dindi bàkkaar sa bàkkaar lu mu bëri waaye nag dafa am condition moo di da ngay yeewu fajar di julli suba teel di julli suba ci heure ba maanaam doo nelaw ba midi di yeewu di ko def wala ndax heure boobu lañ koy def loolu Serigne Touba Khadim Rassoul da ko indi daal di ne ku koy def heure boo jullee fa suba ba pare suñu borom dina la jégal say bàkkaar ba nga mel ni liir bi door a judd loolu nag boo ko déggee moo di da ngay naan bismillahi rahmaani rahim moom la ñuy wax basmala moom ngay def fukki yoon ak laa xawla wala quwwata illa billah nga def ko maanaam fukki yoon ni ñu koy defee moo di bàyyi ma wax ko nga dégg bismillahi rahmaani rahim wala xawla wala quwwata illa billahi alil azim bismillahi rahmaani rahim wala xawla wala quwwata illa billahi alil azim bismillahi rahmaani rahim wala xawla wala quwwata illa billahi alil azim alors gis nga man def naa ko ñetti yoon yow nag danga koy def fukki yoon maanaam nga koy jàppal ba mu mat 10 ko defee suñu borom no la jéggal sa bàkkaar boo koy def danga ci am yéene nit da ngay rafet njort ñun nag Sénégal loolu ñu yàq ndax dañ lay wax dara ngay si sikki sàkka ba yool ba nga ci waroon am doo toog amati wala nga ni man kii dégg turu Sëñ Tuubaa wala dégg turu keneen koo xam ne bokk leen tarixa rek nga zappi vidéo bi ne kii mooy loolu déedéet adduna dafa yaat suñu borom xam-xam dafa yaatu waaw am na yoo xam ne bëgg na la ko mën na la ko bëgg a yéene jaarale ko ci nit boo xeebee kooku nag la nga la waroon jariñ dootoo ko am waaw noonu la suñu borom demee ay mbiram dafa laqatu te nit ki da ngay rafet njortu rek loolu mu ngi noonu kon boo ko mënee def nga def ko tabul fàtte abonné aimé vidéo bi commenté ko te partagé ko